ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالى. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin del siwaat nañu tey mooy sunu bindu fukkeel ci sunu téere masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ñuy jàng faslun ki nga xam ne moo jiitu. waxoon naa ne lu mat ñaar fukki faslun ak yaar sëñ bi ubbi na ko ci téere bii. mu ne faslun lii ab dog la. wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in qafalu. wa argabul ashyaai gën ngaa xemme mi mbir yi, gën ngaa neexi mbir yi, mbir yépp la ca gën a neex lañ ca gën a xemmem lil amwaati ñeel way faatu yi, ñeel way faatu ñi. raddun moo di ak delloo ila dunya jëmaat ci àdduna ma al xayaati ànd ak di dundaat. walaw sawayatan doonte as caala caa waxtu wu néew ay seconde faxat képp. lu tax li amalu ngir ñu mën a jëf saalihatan jëf ju yiw tanfauhum joo xam ne dana leen jariñ in qafalu ndeem wëlbatiku nañu, ndeem wëlbatiku nañu. am na ñu fi in qafalu ndeem sàggan nañu, loolu njuumte la ndax xafala ngi biir sàggan mooy xëyin ki nga xam ne xëyin lañ koy bind xëyin liñ naan xëy ni koy wax ci waxinu salum salum waaw ay ngi min till nguñu tomb. nee na ñi nga xam ne ñoo faatu day li nga xam ne moom lañ gën a bëgg ci mbir yépp gis nga al ashiya yi la wax. mbir yépp lañ ca gën a bëgg bu fekkoon yàlla may na la nga mën a leen a dekkal laaj leen ne leen mbir yépp ci àdduna lu ngeen gën a bëgg. nee na dañ naan la delluwaat àdduna ànd ak di dund doonte sax fukki seconde dong lay doon lu mu néew néew bëgg nañ. lu ngeen koy doye ñu ne dañoo bëgg a jëf ju yiw joo xam ne bu nu yàlla rayaate ñu duggal ci biir bàmmeel yi xam nañ ñu moom danañu mën a jariñ ba àddunay tukki wala boog ba keroog saadi taxaw. li waral loolu mooy ñoom dañoo xam ne réalité yi xam ne dañ ne annaasu niyaamun waaye isaamaatu tabaxu nit ñi dañuy dafa mel ne dañuy nelaw boo nekkee ci àdduna doo xam réalité yi. waaye boo faatoo nag yëfit ci ngay xam ci lay leere nga xam sa waxtu yi nga daa sànq caaxaan yi nga nekkoon lépp daal di leer. suñu borom ne fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid. boo faatoo ñu muril la nag réalité yi nga di ko gis ci ngay xamee laa ilaha illa allahu ñaata la ko yàlla di fayee benn allahu akbar ci ngay xamee noonu nga xam ne daa nga toog ay waxtu daawoo ko def nga nekk sa téléphone bi lu mën waxtu lëm di seetaan ay tiktok di ree di jàll di seetaan mën naa am sa yaa ngi doon seetaan lu baaxut nga ndekete sa waxtu yooyu yëpp nag ndekete boo ko waxoon benn subhanallah lim lay jariñ yaa ngi koy doog a xam fekk yaa ngi ca bàmmeel ba. moo tax ñu laaj leen buñ leen laajoon buñ nattale woon ne laaj nañ leen dañaan delluwaat adduna donte ay minute ay secondes yu néew lay doon sax bëgg nañ suwayaa waxut saatan de waaye suwayaa da koo tasxiir ngir ñu mën a jëf-jëf ju yiw. lii nag alxuraan wax na lu mel noona boo demee ca nu mu tuddee di suuratul mu'minuun qad aflaha al mu'minuun suñ boroom nettali na gaa yu mel noona. nee na xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun gis nga ko la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha ndax wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'athuun. nee na gaaya day bañu ba leen dee dikkalee dañe suñ borom rabbir joxoon dimbali ñu delluwaat ñu ci àdduna lu mu néew néew bëgg nañ. lu tax ñu leen dellu àdduna mooy li Sëñ Tuubaa wax rek li ya'malu saalihatan tanfa'uhum ñoom it loolu la ñuy wax de la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu la ma sàgga noonu léegi xam naa nu mu toll léegi dama ko bëgg a dabaatal. lu leen suñ borom tontu ne leen loolu de ay wax rek loolu de ay wax la rek
waaw delloo ñu adduna moom loolu xam naa ko jaaxale koy wax rek ndax fi mu toll nii moom seen kanam barsàq rek moo fi nekk. delloo adduna ma kenn waxatu ko yéen kay fi mu toll nii barsàq daal ngeen di dund bu ngeen ci jógee dekki barsàq ngeen di nekk ba keroog ñu di leen dekkal wa min waraa'ihim barzax ilaa yawmi yub'asuun ndeysaan boo demee ci faatiri suuratu faatiri moom it loolu la wax awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar moo ne mayoon naa leen occasion ay at yu bari ngeen di ko dund xamu leen valeur bi ma leen joxoon ngeen dee doog a xam valeur bi rek ngeen naan ngeen di rëccu loolu suñu borom wax na ko ci ay barab yu bare bari ndeysaan lawlaa axxartani ila ajalin qarib lu tax fa asaddaqa wa akum min as-saalihin waaw suñu borom mayaat ma tuuti rek loo koy doye mu ne lu bon ma saraxe fi tey lu bon dinaa fi def loo xam ne dinaa bokk ci gaañu baax ña waaw kon nee na gaañi faatu lañ gën a bëgg mooy ñu may leen suway ak caasu néew ñu mën a dellu àdduna jëfaat jëf ju yiw ngir bu ñu faatuwaatee la ca bàmmeele loolu dana baax ci ñoom Sëñ Tuubaa ne kon de yéen ñiy dund dégg ngeen de ña faatu lañ bëgg yéen moom ngeen am de ñee di rëccu la ñuy rëccu ñoom yàlla yow yàlla jox na la ko yow yaa ngi dund yow waxuma la as caasu néew waaye am nga ay minute am ay waxtu am ay bis am ay at kon nag loolu la Sëñ Tuubaa di digal mu ne faratani man na nga màng baaqi umrin aji desi dund xad mada goo xam ne wéy na bi gayri taatin ci lu du topp yàlla wan hadan te nga buur mooy jug bu gaaw lil xayri jëm ci aw yiw xabla fawaatihi njëkk ak faatam ne yow miy dund te nga xam ne nag xam nga ne gaañee ña ngay rëccu te yow yaa ngi dund lañ bëgg muy ascaa yàlla may na la yow lu bari nee na kaay ma digal la mooy sa dund gi nga xam ne jot naa jàll ci lu dul ak topp yàlla gaawal nga jéem koo dabaatal li des ak dund nag yow bu mu nekk ak pertement moom la xasoon ba jàll nga xam ne yow ak càggante la gis nga gaañee di ko rëccu kon nag yow gaawal def lee gaa yoo bëgg gaawal yow def ko mooy gaawal jëf ju baax ju la mën a jariñ aw yiw nag nee na bul xaarati waaw in hëb bu ñu ko waxee mooy bërët mooy bul yeexati bul ne naa xaar ba suba déedéet nee na gaawal buur jëm ci aw yiw bala moo faat su ko defee la dal gaayee di la dal ndax gaañee kat am na sax ñu baax am na ñoo xam ne defoon nañ lu baax waaye dañoo gis ne lu baax la daa tuuti dañ ko bëgg a yokk am ñoo xam ne mu dañoo sàggan wala taxful te bul sàggan abat fawu anil muraaati wali sàmmonte li baatinil jasad ñeel biir yaram wa nee na sàggan yi nga xam ne moo nekk ci biir yaram bi mooy lu mel ne am xel akub xol nee na ñooyu bul sàggan mukk te di jéem a sàmmonteeg ñoom foo toll sa xol bi na nga fex ba sàmmonteeg moom lu aw yiw di fa nekk mu defaru ndax moom rek la yàlla di seet yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim moom rek la na mucc ci lépp sa xel mi tamit na mucc ci xalaat yu bon ak lépp lu koy ñaawal wakkunta nga nekk uqayya yow samas mbokk boobi toll xawaasi di aji takk yëg ya mooy di aji takk cër ya rek yëg ya mooy cër ya rek fii kulli waxtu ci wépp waxtu xaafidal anfaasi mbir mu ngay aji sàmm nooya nooyi mooy say noy yi nee na sa cër yi na nga leen takk ba nga xamee ne ci jaamu yàlla la ñuy nekk cër bu nekk nga sàmm ko cër bu nekk nga sàmm ko ndax kat cër bu nekk am na bunt bu mu jàkkaar lool ca sawara nga xam ne bu defee ak mooy boo léegi buy dem sawara ca way mooy ñay jaar ci bunt boobu foofu lay jaar kon nag boo sàmmee cër yépp ko sëñ bi waxoon ci aljawharu nafis waaw képp ku leen sàmm doo dugg ci benn bunt ca bunt yooya waaye tamit nee na li ma lay sant nag te bokk na ca mooy ni ngay def ba ñee la ñuy rëcc yow du la dal mooy lan mooy na nga sàmmonteeg say nooy maanaam noo xam nga nit doomu aadama ñaari nooy moo koy dundal mooy xëcc ak génne loolu rek moo lay dundal saa yu dakkee nga faatu nit loolu rek lay dunde noo goo xam da koy xëcc mu dugg ak goo xam da koy ëf mu génn ñaar yooyu lay dund heure bu ko noppee def daal di faatu nee nag sa noyyi gi day sàmmonteeg moom na nga fexe ba heure booy xëcc muy dugg nga day noyyi di xëcc muy dugg loolu na la fekk ci ak topp ak njub boo koy génn na la fekk ci ak njub loolu rek la su boobaa kon sa dund gépp day nekk ak njub lu tax loolu mu ne li an na kulla nafasin ngir naka gépp noo min rajulin gu tukkee ci waay bu ko fi dee góor de gu tukkee ci waay
jawharatun wurus la nafisatun wuy aje gànjaro lam tan jali boo xam ne du feeñ mooy feeñut mooy yumkinu dana jàpp ne an yastariya mu jënd moom waa ji alkanza ndàmm la bihaa ci moom laayita naaha ndàmm loo xam ne du daytalu xayruhoo yiwam wa fantabihan na nga yeewu nee na sa noy yi dafa mel ne noy goo dugal ak goo génne rek dafa mel ne benn pero jamaa lañ la ci war a fay pero jamaa boo xam ne mën nga caa jënd lépp loo bëgg yiw mën nga caa jënd adduna ak la ca biiram te du jeex loolu misaal la léegi nag loolu dëgg la maanaam sa noy yi kii heure boo koy xëcc muy dugg diggante boobu nga koy xëcc muy dugg man nga fee def nga fee tudd benn baatu yàlla wala benn tuyaab wala jëf-jëf ju baax joo xam ne man nga caa amee àjjana loolu rek la bëgg a wax léegi nag kon bis boo ko boyalee noonu muy dem ak dikk te defoo dara su boobaa kon dafa mel ne yow noy gu nekk waroon nga cee mën a am pero jamaa te yaa ngi koy rate loolu misaal mu yéeme la maanaam dafa mel ne nit ki ak noy yam lu foor la ndax gis nga ña ko ñàkk moom gis nga ña koy jàmbat naan nañ ñu dellu si waat nañu jël as caax su ko defee ñu mën a am noyyi googu dem dikkaat donc ñu mën fee jëf lu baax yow mi ko am nag ne na nga xam ne kon am nga lu rëy loo xam dafa mel ne pero jamaa ba gën a foor boo xam ne loo bëgg a jënd mën nga ko caa jënd jàppal ne moom nga am boo ko sàgganee nag mi ngi mel ne ku yor pero jamaa man ca am àdduna ak la ci biiram mu sàggane ko ba mu réer mu ne ixlaau abdin wéetalug jaam maanaam ab jaam daal di wéetal nafasan ak noo min taatin ci ak topp yàlla yooju bu dana waral xasratan ak perte wala ak rëccu lëxoo ñel ko fi saa ca bis penc ba nee na bépp jaam boo xam ne sa noyyi gii boyal nga ko noonu nga xam ne amut ak topp yàlla maanaam noyyi nga xëcc nga mu dugg nga xëcc mu génn te yow kat diggante boobu defoo fi ak topp waaye nag defoo ak moy de waaye defoo ak topp rek noyyi gi daal dem na dikkaat te yow defoo ci dara lu ñu lay bindale tuyaaba nee na loolu day yowmal xiyam dana waral ak rëccu ca bis penc ba amma ida axlaytaha ndaal nem boyal nga ko mooy noyyi nga mooy wàcc nga noyyi nga mu dem fil maasiya ci ak mooy yàlla fazaaka loolu moom xusraanun pertaangale mu biiru nguy aji leer fadriya na nga ko xam nee na bu fekkee nag jamono ji ngay noyyi daa fekk ngay def ak mooy yàlla maanaam noyyi gi bi muy dem ak dikk daa fekk ngay def ak mooy yàlla neen loolu moom taxut di wax loolu alxuraan na daalika huwal xusraanul mubiin waaw nee na kooku moom loolu moo ko dal kooku moom perte na mu perte ak na ay jëfam di bone loolu yàlla rek moo ko xam wa amir na nga dundal al awxaata waxtu yi lii lépp sëñ bi dañuy dénk ngir lan la dal gaa ñee ñu bàyyi ci xel wa amir na nga dundal al awxaata waxtu yi bi nawaafili ci ay naafila baadal faraidi ci ginnaaw julli farata ya bi laa taxaafuli ci ludd ak sàggan wa hakasaa ni ki noonu ngay dundal waxtu yi bi saw bi ci koor wal awraadi ak ay werd wa dikri ak ay tudd yàlla wal fikrat ak xalaat fi tamaadi ci ak téppërle mooy ci ak sax nee na ba tey bokk na ci li ñu mën a dimbale ba bu nu faatoo suñu jëf yi bari ba rëccugee bañ ñoo dal mooy ñuy dundal suñuy waxtu wu mu mën a doon rek ñu fexe ba duy ko jaamu yàlla ba mu fees dell ginnaaw julli farata yi nga fexe ba di ci teg ay naafila gis nga ñaari ràkka bala ngaa julli fajar bala ngaa julli suba dégg nga bu jant bi yëkkati ko nga def yoor bala ngaa julli tisbaar ñeent boo jullee tisbaar ba def ñeent bala ngaa julli takkusaan ñeent boo jullee timis ba noppi def ñaar wala ñeent wala loo man dégg nga boo jullee gee ba noppi yooyu ngay def noonu ak it sax naafile guddi yi ak loo man rek yooyu nga di ko dundal waxtu yi ndax kat say julli farata bu ñu ko xoolee am yu ci baaxut dañuy jël naafile yi bu fekkee naafile ya kooko doon na naafila mën nañ ko mottalee naka noonu ngay naafila ci lu mel ne koor jekki-jekki di woor ngir bëgg tuyaaba ca ko man naka noonu wérdu fii nag jubluñ ci wérdu yi ngay dégg ci tariixa yi ñu naan li wérdu nangam déedéet wérdu bu ñu ko waxee mooy jaam bi sàkkal boppam ak jaamu yàlla goo xam ne moom sax na ci alxuraan ak sunna waaye mu sàkkal ko boppam nag farataal ko ci boppam di ko def mi ngi mel ne rek nga ne man kat warlu naa ne saa yu ma jullee farata dinaa def junni bari na dinaa def téeméeri salaatu ala nabi wala nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga ne yonent bi nee na ginnaaw alquran mooy baat yi gën su ko defee nga ne bis bi sas naa sama bopp dinaa ko ci def nangam xam nga loolu lislaam waralu ko ci yow néew la faaw nga def ko dalaa jàngal ne la lu baax la nga warlu ko sa bopp wala bis set dinaa jàng ñetti isi bi alquran nga da nga koo farataal nga ne doo ko loo jàpp-jàpp moom da nga ko def
xanaa yàlla feebaral la ba nga xam ne mënoo dara. wala weer wu nekk dinaa ci woor ñaari fan wala nangam wérdu bu ñu ko waxee daal mooy loo saxoo di ko def moo xam julli la wala naafila la wala jàng alxuraan wala zikkar wala lu mën a doon wala saraxe wala lu mën a doon. neen na nga fexe ba del wut looy def di set nga teg ko noonu di ko def góorgóorlu ci dundal waxtu yi ci lan ay zikkar te zikkar jàng alxuraan moo ci jiitu waxoon nañ ko ak di xalaat mbir yi xalaat bis penc xalaat nangam di dem ci armée la nga gis ñuy denc nit ñi nga xam ne nii danañ la ko def waaw bu ñu ma defee nii te fekk amoon lu baax nu may def ne loolu ma da nga ko war a saxoo fi tamaad yi tamaad mooy continuer al muwaazaba nga saxoo loola. ba tey bokk na ci li ngay dundale waxtu yi wa bi tasadduqi ak ci saraxe wa jazbil maali ak ñoddi alal ila zawil xaaji jëme ko ca worom soxla ya li wajhil waali ngir jëmmi yàlla mi kilifa ga laa siyama rawatina nag fadilatul ayaami aji gën ca bis yi muy bis yëpp bis yi ci gën waaw al ayaam al fadila maa al aqaari bi ànd ak jege ñaale yi obi di isaam ak ci way màgg daraja yi. bokk na ci li ngay dundale mooy lu mel ne saraxe rek ba tey mooy jël alal xool ña ko soxla nga jox leen ko loolu la ñuy tuddee sarax jël alal sa moomeel nga jël ca dara jox ko koo xam ne xam nga ne da caa loru kooku sarax lay tudd. bu fekkee da nga koo jox koo xam ne moom loruwu ca kooku la ñuy tuddee addiya jekk-jekk jël ab parfum jox ko sa xarit xam nga ne mën naa jënd parfum waaye nga jox ko loola day indi mahabba day indi ak cofeel waaw tahabu day leen mayante di leen joxante cadeau loolu day waral mbëggeel. boo xooloon sa noonu ba nga xam ne moo la gën a bañ da yàq sab der waaw léeg-léeg nga indi parfum jox ko lii dama ko war mu rafet rek ma xalaat la nangam léeg-léeg nga yëg junni bii rek amul solo kéel ak xéewal gu fi ñëw nangam léegi nooneel nga daj moom waaw léegi mu daj ndeysaan. kon saraxe ak jël alal di xool ña ko soxla nga di leen ko jox ta nga di ko def ngir lan ngir jëmmi yàlla rawatina bis yi nga xamee ne lislaam da caa def ay ngëneel. lislaam dafa am ay bis yoo xam ne bis yi ngëneel la lu mel ne ajjumaak dégg nga lu mel ne bisi feet yeeg bisi iid yeeg yu mel noona nga xam ne saraxe ci ak def ca nangam ci lay gëne lu mel ne weeru koor yeeg yee ko nuru waaw nit ñi nga di leen jox ndogu nee na bis yooyu tamit nga di ko tànn di ko gën a baril. nee na booy joxe nag jege ñaale yi ñoo ci war a jiitu day wax ne képp ku am sab jege ñaale nga xam ne loru na ci nangam ngay joxe tëb ko loolu dana waral yàlla bañ a nangu joxe booba. waaw jege ñaale yi jël alal say dëkkandoo di dégg ne yaa ngi dem nangam di séddale rek te ñoom ñu ngi nii dëkk ak yow loru ci ba bëgg de wala say mbokk sax waaw loolu baaxut. bokk na ci joxe ba gënit mooy ngay xool nit ñi nga xam ne ay nit yàlla lañu. nit yàlla mooy képp koo gis mu nekk ci toolub yàlla loolu rek lañ ci jublu képp koo xam na nga koo gis mu nekk ca daare wala muy yar gone ya wala mu nekk ca alxuraan ja wala mu nekk ca jàkka ja di toppatoo jàkka ja wala daal nga gis ko mu nekk ci loo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk moom mu nekk ci di kot-koti ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo màgg. mu ne nit ñi nag léegi bu ñu waxee yu mel noonu dañuy wax bu ñu nee ab sëriñ la ñuy defan rek mooy aw sant mais faaw rek sant yi siiw ci réew mi faaw da ngay dem ci kenn ci ñoom kese la déedéet koo xam ne amee na sant woowa ba noppi yor jikkoy ka sampoon loola waaw kay waajaa ngi noonu yor jikkoy ka sampoon loola nga xam ne moom ka nga xam ne moo jiite mbir ma nam doon doxee daal kii gis nga ne moom ndax ñoom lañ doon mooy liggéeyal alquran liggéeyal islam liggéeyal xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam kooko doon ca loola mi ngi noonu kooka nag moo xam ak nu mën a san ak fu mën a dëkk mi ngi noonu wabili aywaam ak ci way màgg yi. bokk na ci li nga mën a dundale sa waxtu wala iktisaabi ak fàggu abadan faw bi la amali ci liggéey bi niyeetil xayri ànd ak yéene aw yiw bi xayri mala leen ci lu dul yokkat. bokk na ci liy dundal waxtu mooy nag ngay jéem a fàggu alal yàlla kat dalaa indi ci adduna bi ngir nga dundal sax kon faaw liggéey mënta ñàkk waxuñu la nga jël sa waxtu yépp def ko ay jaamu yàlla déedéet waaye booy liggéey it nee na nga ci yéene jëf aw yiw liggéey ba doo laaj ndax laaj lislaam da koo ŋàññ liggéey ba mën a dundal sa soxna sii liggéey ba mën a yor sa doom yii nga sab dépasse kenn du la ko joxeel kenn du la fayal nangam xëy na tolof nag bu ñëwee nga sàkku ndimbal ayut waaye nag na nekk lu li ñuy tudd spontané loo xam dalaa gaar nii rek waaye nag bëgg caa sax nag fi ne lislaam ñenn ñi dañuy def nga xam ne yalwaan dañ ko def liggéey nga ne heure bu ñu xëyee dañuy dem defi ko loolu lislaam da koy tere waaw ab laaj da ngay am gàllankoor benn diggante xëy na ñu dimbale la jeex na kon ngay liggéey te liggéey bi kat nga jublu ci loola bu liggéey ngir ne man sama doomi bàyyi jee nangam am na oto faaw ma am oto ngir wan ne sama ndey liggéey na déedéet
daal liggéeyal ngir fas yéene def jaam, liggéeyal ngir bu jàkka ja laajee nga mën a joxe ngir nangam ngir sama dëkkandoo ngir nangam. naawul oto kat ndax oto baax na xëy na mën naa ci di faj samay soxla waaye sama dëkkandoo ku ci feebar ma mën laa yóbbu, waaye yor oto ñun la diw feebar na nga naan damay nelaw, loolu doy na waar. wa misluha am kemam la isaalu xayrin àggale toyaaba aw suróor wala mbégte li muslimin jëme ko ci ab jullit doona xaraam ci lu dul nag aw naqar waxuñu ngay àggale naqar wa surur aku ay wa surur aku ay. bokk na ci li nga xam ne dana dundal sa waxtu mooy ngay góorgóorlu ba sa mbokki jullit ñi ngay àggale ci ñoom aw yiw nag yaatu na moom, yiw yaatu na waaw li suñ li alxuraan wafxalul xayra loolu moom lépp nga ci biir alxayra la def alif ak laam, lépp loo xam ne aw yiw la rek nga di góorgóorlu muy ñëw di jàll say mbokki jullit, moo xam alal joo leen a jox la, moo xam ndimbal la, moo xam ak ñaan la, moo xam xam-xam boo leen di jox la, lépp luy aw yiw rek nga góorgóorlu, loolu tuyaaba ju rëy la te day dundal waxtu. wala boog mbég moom information sax ci la bokk, information bu neex nga gaaw jottali ko sa mbokkum ji, waaye nit ñi léegi li ñu gën a yàkkam de mooy information bu bon. buñ déggee ci yow ab safaan moom danañ ci gaaw lool ci joxe ko ngir yàq sab der, waaye buñ gisee ci yow lu baax moom kenn du ko wax daanaka. moo tax waykat ba nee na woon in yasma'u ribatan faaru biha farahan minni wa ma sami'u min saalihin dafanu. in yasma'u ribatan taaru biha farahan minni wa ma sami'u min saalihin dafanu. ne nit ñu jaaxal dañ ma loola jaaxal mu ne damaa xam ne buñ déggee ci man loo xam ne riiba la lu bon la wala nga xam ne sax wóorut ne maa ko def, dafa mel ne dañ ciy bég, dañ koy gaaw njëkkan xoolal diw lim def moo ko def nangam duñ la weddil dara. waaye nee na buñ déggee ci man nag lu baax nee na loolu moom dañ koy suul, déedéet loolu dee su ko def. jullit boo déggee ci moom lu ñaaw weddil ko, diw de man ni ma ko xamee di ko gis jàkka ja diw ma gis daal du def loola, loolu laa gëm. loolu alxuraan santaane de lawlaa iz sami'tumuuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran. ne lu tee buñ tuumaalee kenn muy ay rumeur ngeen dégg loola, lu tee ngeen jot ci moom lu baax. waxaalu haasa if li ngeen ne lii xam naa dañ ko sotal rek diw man de diw la ma xam ci moom daal mooy jàngale nangam, loolu daal lu ma déggaat daal du ma ko jàpp, loolu daal laa xam ci moom. nit ñi nag safaan bi la ñuy def moom, waaw dañ naan moo ko def waaye nangam moo ko def, loolu la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nee na wax ba na nga dëxëñ na nga denc li nafsika ñeel sa bopp ala tamaadi ci ak sax zaqiratal wirdi ndëxëñtee fi wird mooy denc wird denc minal awraadi ci wird yi walaw xalilan ak doonte lu néew la lekkoon a ngir mu nekk fii xadin ci ëllëg manfaatan di njariñ yowmal jawaabi sum njàqare ba wa nakkat ak tiis ba. nee na nga góorgóorlu ba wut wird looy def wala da koo baamu na nga góor ko ba wut looy def maanaam jëf ju baax joo xam ne yaa ko sàkkal sa bopp di ko def, moo xam lu mu mën a doon salaatu ala nabi wala istighfar wala lu mën a doon nga def ko muy sab denc nag, waaw nga def ko muy sab denc. boo ko teg wérdu yi tarixa yi am nga xam ne nga naan boo demee ci tarixa nangam loolu aw wérdu la am ay sartam am nangam mi ngi noonu. nee na nga góor ko ba am daal sa dara loo xam ne da nga koy dencal sa bopp nga xam ne lii moom sa yëfi bopp la yoo xam ne yaa koy def muy jëf ju baax ba nopp nga booy ci di ko nëbb nag. doonte loolu lu néew la, bu ma xëyee dinaa saraxe aw xaaju mburu wala sax aw daggeete mburu, waaye nag du ma ko jéllal neen loolu dee ko def de bu ko sàggane. ndax kat loolu ëllëg yow ma la xëy am ca njàqarale ak tiis bu amee danu la fa jariñ loo xam ne yow foogoo ko woon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidna Aysatu wala kam ka waxoon nee na ko doonte xaritu tàndarma boo yor di ko lekk sax nga dagg ca dara jox keneen nee na loolu mën na laa fegal sawara, kon bul xeeb dara. waxris na nga xéer nag alal ixlaas ca sellal ga wal ixfaay ak nëbbu ga anil wara walis mbindee fi tum ndax kon de dees na la tagg yow mën a jesaa ci bisu fay ba. fa jullumaa li ëpp ci la nga xam ne baana feeñ na lahum ñeel nit ñi minhu ci jëf yi falaa yaksur du bari nafuhu njariñam xëdan ëllëg yowmal xiyaam is yu jutalaa ngir dees koy niir wala ba nga xamee ne dees na ko niir buñ ko seetee. lépp looy def ci lu baax na nga boole ñaar, dee ko sellal ngir jëmmi yàlla bu ca bëggu tagg ba ca ragal ngaañ ñi, waaye nag dee ko nëbb. loolu de boo ko defee ëllëg yowmal xiyaam da nga bokk ca ñañuy tagg, ndax nit ñi day ngay def dara mu ne fàng ci ñoom loolu lu ci ëpp rek yiw wa mën naa néew, ndax doomu aadama dafa doy de bu ñu la taggee rek faaw nga xaw a yëg sa boo sa xol tuuti am loo ci yëg doonte bëggoo ko sax da nga yëg tuuti sa xol ne man de jàmbaar la nangam, su boobaa na jëf ja daal di bu yëquut daal di wàññiku. Allahu a'lam.